li nga xam ne teguñu ko fenn waruñu ko def dama koy dénoncer ci kanam opinion bi te luñ ci bëgg rek bëgg naa ci li ko raw voilà léegi nag lan moo may wax ne man lan moo may wax bi ñu demee ci kër gi su ma ko waxul opinion bi ci biir tool bi bi ñuy dugg yéguma ko fekkewuma ko lan moo may wax ne dañ fay dugal arme boo xam ne non autorisé ëllëg ñu naan lii Farba Ngom moo fi denc arme bi lan moo may xamal ne bi ñu duggee ci biir tool bi indi nañu foofu ay drogue wala ay cornetu yamba ñu naan lii Farba Ngom toolam am na drogue raison pour laquelle damay aviser opinion nationale ak internationale ñu xam ne lii xew dem doy na waar. Farba xam nga lan lay wax force restera à la loi. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon a mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk de leen dooleel chaîne bi donc fan yi gëj naa def vidéo ngeen baal ma yi tey la mais yéen a ngi gis Ounia Ndiaye ak Pocho ñuy def ay émissions yu am solo di leen gën a di leen dooleel di leen seetaan et di partager di aimer c'est très important maa ngi nuyu ñëpp nag di nuyu waa Guinée Bissau ndax vraiment waa Kàncungu maa ngi leen nuyu ndax bi ma nekkee ci jafe-jafe ñoo ma fat donc maa ngi dégg sax Jérôme Bandiaky mii ñu jàpp tey ñëwoon na fa di ma seet donc ñoom après la ñuy doog a xam ni moom la bi ñu gisee information yi ñu ne ma konaa kii pourtant ba nga demee ñëwoon na ci ginnaaw di la seet mais moom Bissau la dem di ma seet heureusement te man maa ngi woon benn dëkk bu ñuy wax Kàncungu ci njaago yi maa ngi nuyu sama mbokku njaago yëpp waaw sama maman Véro maman Sali maman Sali fële Kàncungu ak sama grand Ismaïla ñoom waa Casamance lañ ne Kàncungu lañ nekk donc ñooñu ñoo ma fatoon ndeysaan def ma kon seen doom Jérôme Bandiaky mi ñëwoon na fa di ma seet mais boobu fekk dem naa Maroc moo tax Bissau information yooyu lañ jot moo tax ñu teel a génn dem Maroc mais bu ma fa yàggaatoon tuuti kenn waxatu ko kon Jérôme Bandiaky mi ñu ngi santaat encore police nationale ak DIC nañu gën a def ay enquête ci moom ndax bëri na ay doomu Sénégal yu sànku te ci loxoom lañ jaaree bëri na sale boulot yu am Jérôme Bandiaky moom moo jiite mbir yi kon maa ngi ñaan nañu gën a xóotal enquête bi ci moom ndax Jérôme Bandiaky maanaam bras armé wu la woon pour état bi moo doon recruter nervi ay information jot na ci ñun bu yàgg a yàgg ne mu ngi ñuy wër yàlla moo ñu suturaal ba fekk ñu Guinée Bissau kon Jérôme Bandiaky bi kayit la raykatu nit la ku yées la nañu fexe ba ñu enquête ko yoon li mu wax ci moom ak képp ku nekkoon cerveau daan ko commandité di ko digal muy def ñu jàpp leen tëj ci kaso bi man loolu laay ñaan parce que yàlla moo ma suturaal mais ci victime u Jérôme Bandiaky yi laa naroon a bokk man kona billahi wallahi tallahi waa Guinée Bissau ñu ngi may dégg du ma leen fenal ñii ma lim nii ñoom ñoo ma jox information bi fekk man dem naa Maroc ma dégg Farba Ngom kàddoom yi balaa loolu damay wax ci législative may ñaaxaat patriotes yi ak képp koo xam ne bëgg na Sénégal ñu waajal élection yi ndax élection yu am solo la bu dee élection présidentielle yi moo doon premier tour nañ jàpp ni lii mooy deuxième tour bi suñu fexee ba assemblée bi amuñu fa majorité absolue mooy dañoo échec mooy li ñu di wax ci diggante bii ñu naan am na jeunes yoo xam dañoo découragé manipulation boobu ñun dañ koy matérialiser xam nga wax yooyu ay waxu caaxaan la gars yi dañoo seen yaakaar daa tasak moo tax ñuy dem ci géej nangam inondation beeg nangam suñu jugatul maanaam voté massivement lu raw nu ñu voté woon naan ay législative garaawul ak ay dugal nañ ko ci palais bu pare suñu jaan wàcc na déedéet ku la jambaloo Dakar moo la màccloo say loxo te ñun dañoo leen jambaloo Dakar kon ñun dañoo war a fexe ñoom ñu am majorité assemblée ndax li ñu bëggal Sénégal ñu mën koo matale ndax ñii dañoo taxaw ne ñun dañoo bëgg a gàllankoor régime bii ba duñu def ba duñu li ñu wax ak sénégalais yi duñ ko def léegi ñun sénégalais yi leen fal mais buñ ñu ëpp fulla maam Abdou Aziz nee na addu kalpe fulla gim am bay addu sa kalpe yow borom kalpe bi soo ko amee kalpe bi du dem ñi wan nañu seen ñàkk bëgg Sénégal gis nga
ñi bon sax ñi ngi dajaloo ngir daaneel nguur gi kon ñun war nañoo ñun ñi bëggante war nañoo ànd li Baye Makhtar Seck di wax doon war a doon wax ñi baax nañu bëggante ndax ñi bon duñu leen bëgg bu Khalifa Sall demee ba mën a ànd ak ñu ànd ak ay Abdou Mbow ñu toog ci benn taabal PDS mën a ànd ak APR Djibi Fall mën a ànd ak kii Bougane Gueye ñu mën a ànd ñoom te doon rayante barki Dembo Ndiaye bokkuñu sax gis-gis mën a ànd ngir daaneel nguur gi ngir soxoree sénégalais yi changement bi ngir soxalee sénégalais yi projet yi nga xamante ni nii son excellence le président de la république ak le premier ministre am nañ ko pour Sénégal particulièrement Pastef kon ñun ñi nga xam ne ñoo moom réew mi votel majorité ba tey jii changement am ñun ñoo war a am fulla jugaat nu raw nu ñu jugee woon niñ daan soññee suñu doom yi naan leen nañu voté ndax ñu yeewi Sénégal di soññ suñu jarbaat yi ñun ñu nekk bitim réew di leen yónnee paas di leen yee fajar naan leen dem leen voté élection législative yi dafa war a wuute ak élection législative yi daan yu weesu ndax taux de participation bi da daan wàññeeku ndax sénégalais yi joxuñu woon dayoo élection législative kon ñun dañoo ne rupture changement ñun dañoo yeewu génération ñun suñu génération ba tax tey ñu jëlee fi système bi tey système bi bu fekkoon ni tey jëmm la dagg nañ ñaari tànk yi dagg nañ ñaari loxo yi pour dagg bopp bi nag mooy ñu dem assemblée nationale tàqale système bi bopp bi ak baat bi mooy jox majorité absolue plus de 165 députés la mais ñu jox leen plus de bu ñu mënee jël lépp sax ñu jël ko man loolu laay wax ni loolu mooy fayda loolu mooy fulla bu boobaa nag sa jaan bu la neexee nga ni wàcc na mais fi mu toll nii son excellence munul def li nga ko wax mukk te joxoo ko majorité assemblée bi waaw lim la wax munu koo matale wane na ko bi mu bëggee dindi lépp ñaari institution dañ na ko du fi amee ndax amoo fi majorité mu bëgg a def débat d'orientation budgétaire ñu ne ko du fi amee ba pare ne ko dañ lay defal motion de censure ñooñu wan lañ la seen ñàkk patriotisme seen ñàkk bëgg réew mi seen bëgg nga échec bu réew mi échec ñoom jaral na leen lu nekk kon ñun nañu am fulla ñu taxawaayu fulla ba projet bii tey ak sunu changement bii ñu am tey ñu jëmmal ko biir assemblée ndax dañu ne Macky Sall daa sàcc élection yi dañu ko wuruj ndax ñun am nañ lu ëpp 54% ci élection yi lay leeree te patriote kenn xamee ko wax lu dul dëgg ñi jóg nag commencé yëkkati seen loxo nañu xam ne ñun Ousmane Sonko rek la ñuy topp Ousmane Sonko kese la ñuy topp lu la mënta animé ba nga commencé rëy làmmañ di yuuxu naan nangam ak nangam da ngaa comprendre rek da ngaa ànd ak jaaykatu parfum rek mais amoo parfum Ousmane Sonko mooy jaaykatu parfum bi moo yor parfum bi ànd ak borom parfum nag du pertement boo xamee sa bopp ndax boo yemee rek ànd ak moom foo toll di ngay xeeñ parfum waaw sa sutura mën naa bañ a xàmmee ku ñuy xam yaa moom parfum beeg moom moo kooku dañ la ko da ngaa dend ak jaaykatu parfum léegi nag yow boo manqué ba dend ak jaaykatu parfum bi naan da ngay ber sa yoonu bopp di nga xam ni xeeñoo lu neex fii kenn daw fi sunu yaram Ousmane Sonko moo daw sunu yaram ñu moytu victimiser wu bi ak ëppal bi ñu topp ci ginnaaw Seydina Ousmane ndax bi laax bi tàngee moo dugal loxoom pale ni mu nekkee nguur nu mu neexee mu jébbal ko nit dem topp ci ginnaawam kooku daf ñoo wan ne àdduna ñoru ko suy tànn day tànn te yàlla tax poste ñoru ko alalu àdduna ñoru ko ndax pale bi la joxe munoo ne man Pastef laa don de soi laa wala dama gëm projet bi mu jaral la nga xeex nga dund ci lu metti nga xëy suba taxaw def conférence de presse di talalal yi naan ay man damay nekk député mel ni yow gëmuloo yow li nga doon xeex wala gëmuloo leader bi nga doon xeexal te yi ngay wax ci li nga wax ci sa jotaay yëpp li nga wax yëpp yow loolu noonu changement boobu noonu moom la nguur gi promettre kon xanaa yow gëmuloo ko ba nga ko doon xeex wala nga jàpp ne ta personne est indispensable yow rek yaa mën a dem assemblée nationale mën ko fa def nañu respectante ñu topp ci ginnaaw kilifa yi ndax li ñu joxe dafa ëpp doole ay député palais bi la Ousmane Sonko jébbale lépp loo xamante ni nit doon na ko jaral ñuy xeex muy nguuru àdduna ñu ne mënul nekk mu ne nekk na bi muy joxoon jomaay kenn gëmul jomaay moo tax tey su ma déggee ñuy buruxlu naan ay jomaay moom ku baax la mais Sonko mais yow Sonko moo leen wan baaxu jomaay Sonko moo leen wan baaxu jomaay Sonko moo wane mbaaxu jomaay bi mu koy joxoon di ko gëm da ngeen ne woon du dara da ngeen ne woon bourgeoise la di ko traité de tous les noms d'oiseaux tey ngeen ñàkk jom ba dee naan Sonko jomaay moo baax yoon kay da ngeen naa dëggal waxu Sonko rek ndax Sonko bi mu naan moo ma gën a jub kenn gëmu ko Sonko bi mais nit da ngay nitee da nga naturel nga nekk gor kon encore une fois nañu gore ñu toppaat ci ginnaaw Seydina Ousmane mais nag damay ñaan
comme li sama xarit Cheikh Bara Ndiaye wax waa doomu daara am na yenn entité yoo xam ne bëgg naa leen gis assemblée nationale ku nekk sañ ngaa ñaan xoolal Cheikh Bara li mu liggéey ci projet bi mais tey dafa taxaw ñaanal waa doomu daara ne kuréel googu bëgg nañ ñu Ousmane Sonko buy tànn mu bàyyi leen xel yow ñeme ngaa ne man kat bëgg naa naan ñii kat ñu bàyyi leen xel bëgg mais nga taxaw di bëgg a jiitu paaka ci mbar bu ñu xëccoo ndax député ndax ñun dañoo def don de soi ñu jël suñu alal di natt looloo jaaxal tubaab yi jaaxal africain yi jaaxal ñëpp parti politique boo xam ne militants yee koy financé di yëkkati seen alal di ci def looloo jaaxal àddina parti politique boo xam ne militants yi jaral na leen seen bakkan ñuy dee à la place de ci leader bi loolu kenn musu koo gis waaye it kenn musul gis Pastef di xëccoo pos dafa am yenn particularité yoo xam yenn acquis yoo xam ne ñun rek ñoo ko moom te dañ ko war a préserver war ko conserver dara ñoru fi bañ koy màcc bu fi benn bërëb bi galeuse di jéem a jaay rëy làmmiñ liberté nag am na démocratie lañ nekk ku mu neex nga laaj mais dafa am yoo xam ne xel moo ko nanguwul nit yu war conviction munoo ne man don de soi laay def damaa gëm projet bi damaa gëm Ousmane Sonko tey ñu toll ci député 165 député moo war a nekk assemblée 83 jigéen 82 góor wala 82 jigéen 82 góor mais nga gis ñoo xamante ni ñi bëgg a déclarer ñëpp dañoo mën a dem assemblée est-ce que yow assemblée rek nga mën a liggéeyee sa réew donc yooyu ay maanaam ay contradiction la léegi nag bi ma alerté si loolu mooy nañu déggal kilifa yi te topp seen ginnaaw coow bañ a am ñu tànn te demee ci Pastef képp ku Ousmane Sonko tànn ñu xam ne kooku lañu topp ci ginnaaw campagne parce que mbir mi dafa gàtt 2 mois du dara ñu dem gagner gouverner le pays parce que caaxaan baaxul loolu nag ñiy cëppi laa koy wax léegi nag ma daanelee ci Farba Ngom discours am bi ma dégg damaa rus ak Lat Diop mi ma gis ñuy commencé di victimiser wu yéen du ngeen rus Farba Ngom moom daanaka moom ay aveu la def man Farba Ngom moom man damaa xamul nan la def ba jege Macky Sall mais Farba Ngom mais kii waxam yi rek jar na moom ñu jàpp ko tëj ci kaso bi parce que yow réquisition xanaa loo ñàkk a jàng-jàng loo ñàkk a xam-xam en tant que député war ngaa xam ni yow homme de tenue am na droit dem def réquisition sa biir kër ba pare yow lan nga war a laaj lan moo waral yow APR ñi fa nekk bëri na Benno Bokk Yaakaar ñi fa nekk bëri na lan moo waral yow Jérôme Bandiaky yóbbu gars yi seen kër lan moo tax yow yóbbu Jérôme Bandiaky ñu ànd ak moom sa kër yow loolu nga war a wax parce que yaa daan recruter nervi yi te Jérôme Bandiaky nga daan liggéeyal man mi yàllaa bañ mais bokkoon naa ci seen victime yi ndax ñëw ngeen ba Guinée Bissau ngir lekk ma muy Jérôme Bandiaky nii kon li nga war a laaj mooy lan moo waral Jérôme Bandiaky ñuy dem yóbbu ànd ak Jérôme Bandiaky sama kër yaa ngi ba pare aveu yi nga def naan buñ fa dugalee drogue mais yow yaa ngi ne Augustin Tine ministre de l'intérieur wóolu nga ko xam nga ni haut commandant de la gendarmerie la woon tom ministre de l'intérieur nit mën ta ñëw sa kër di def réquisition te ministre de l'intérieur yëgu ko nekkul sur les ordres de ministre de l'intérieur léegi yow en tant que républicain yow nga ni yow député nga est-ce que war ngaa yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu di ko teg ci justice Sénégal parce que yow da nga ne yow mais da ngeen li ngeen daan fonctionner yéen ngeen foog ni noonu la gars yi di fonctionner bàyyi ñun faluñu ministre de l'intérieur politicien de déedéet fekk ñu Antoine Diome mu doon politicien bëgg base politique nekk taalibe Macky Sall naan man ay instruction wu Macky Sall laay exécuter ñëpp di dégg ñu def ko ministre de l'intérieur muy rey nit ñi di tëj di toroxal nit ñi di jiñ nit ñi terroriste naan Café Touba la ñuy defee la ñu tuddee cocktail Molotov di fen fekk ñu ministre fenkat bu mel ni Ismaïla Madior Fall nekk professeur de droit bu perte ñu jël ko mu nekk militant APR ñu jël ko fal ko ministre de la justice defuñu loolu dañoo dem fekk des gens apolitiques ñoo xam ne seen yoon nekkul ci politique bokkuñ ci parti amuñu base politique ñu fal leen ay postes yu stratégique yoo xam ne moom moo war a mooy la justice ñu am seen autonome am seen pouvoir te sénégalais yëpp nangu nañu ñooñu ay gor lañu muy ministre de la justice muy ministre de l'intérieur muy procureur bi ñu tànn tey Farba Ngom li lay wan ni mbir yi rek changé na réew mi réewum droit la Farba Ngom ñun ba ngeen ñu def lii amuñu woon parti buñ taxaw siège buñ taxaw dénoncé ko bi ngeen ñuy toroxal ñun amuñu woon siège fu ñu mën a taxaw rek daal di dénoncé li ngeen ñuy def ci lu ñaaw da ngeen di barricade suñuy siège toj suñu parti tëj suñuy leader rey ñu tëj ñu amuñu fu ñu waxee ba ñu mën bëgg a wax dañoo mujj génn réew mi pour mën a wax yow jàppuñu la
dañoo nekk ci enquête jàpp nit mu tudd la ca mbir ya ñu yóbbu ko si kër pour def réquisition li yoon wax yow dara xewagul nga taxaw di dénoncer di yuuxu Farba loo def dama bëgg a xam Farba lan nga def Farba kenn jàpp gu la de Farba kenn jàpp la Jérôme Bandiaky lañ jàpp li tax ñu yóbbu ko sa kër li nga loolu nga war a lijjanti lan moo tax ñu yóbbu Jérôme Bandiaky ci sa kër léegi yow am nga foo taxawee yow bàyyi nañ la non Sénégal changé na trop maanaam nan nga war a xamee ne ñii nekk ci nguur gi ay gor lañ da nga leen war a sant gërëm leen wallahi buñ doon ay politiciens di ay fayantookat Farba Ngom yow di nga tal leneen lu dul naan demoon naa umra jéeg Farba di nga tal leneen taxaw foofu yow sa siège boobu dajale ay nit di toog di wax ndax bi ngeen ñuy metti tal di ñu ray di ñu tëj mayoo leen ñu sax fu ñu toogee réunion da ngeen a tëj suñuy siège tëj ca faal fu nekk ngeen barricade ko amuñu droit toog réunion Ousmane Sonko dem na ba amuñu droit toog réunion Ousmane Sonko dem na ba amul droit génn buntu këram tey yéenay wax on est dans un état de droit Farba xam nga lan lay wax force restera à la loi loolu lañ lay wax Farba yow yaa ne Ousmane Sonko dañ koy àtte ku génn ñu duma ray ko ci dossier Adji Sarr dinañ ko condamné te ku yaa réservé mbir mi xëy na loolu lañ lay doyee xëy na Jérôme Bandiaky loolu tax ñu yóbbu ko sa kër yaa taxaw fii wax ko de dinañ àtte Ousmane Sonko def audio bu leer li ci des yaa ko géré ku génn ñu rey la yéen a doon taxaw ci assemblée bi naan Antoine Diome félicitation ci rey gi ngay rey doomu sénégalais yi fii ku fi yëngatu dana la takk ba nga jégg sànni biir géej du mujj fenn te def ngeen ko Farba xam nga liñ lay doyee waaye Farba yaa yee di conférence de presse waaye maa ngi dégg Adama Fall moom daf boobu naan Farba ku laal karawam Farba amul karaw sax ndel lay watu xanaa karawu tubayam nga bëgg ñu coqati ko mu naan ku laal karawam réew mi tàq Farba dinañ buddi sax ay li ma bañ a tudd di ngeen xam ne réew mi changé na di ngeen xam ne dëgg dinañ ko teg ci réew mi di ngeen xam ne li ngeen leble dinañ leen ko fay ba mu mët sëkk ak barke billahi wallahi wa tallahi dinañ leen fay li ngeen leble ba mu mët sëkk ak barke Farba ku laal karawam dëkk bi tàkk Farba dinañ buddi ay li may bañ a wax gars yi nañ ko eggali dinañ buddi ay dinañ summi tubayam buddi ko juutal ko buddi ko looloo gën a garaaw laal karaw yow ñu tëbal Macky Sall miy bàyyi Farba Ngom ngeen naan ñu ay Farba nañ gis nga yéen may wax ñu jàpp Lat Diop ñuy nekk di ku nekk di tëlalali di wax dinañ leen fay seen bor ba wis leen bàyyil ba ñu élection législative yi jàll ba ñu tëbal amnistie bi di ngeen xam ne moo leen réew mi moo tax la génération la jeunesse maa ngi leen di woowaat nañu jóg surtout maa nag ñi nga xam ne ñooy victimes yi ñi nga xam ne seeni doom dañ leen a lor élection législative yi moo mën a tey justice am ba faw ci li nga xamante ne moom lañ leen teg ndax majorité assemblée bokk na ci li gën a mën a tax ñu gaaw a tëbal li nga xam ne moom mooy amnistie bi nga xam ne day metti sama xol bi mooy impunité mooy daal di légaliser impunité apologie de la violence apologie rey nit maanaam nañu rey ku leen neex après ñu amnistier kon gars yi maa ngi leen wax ni élection yi nañ ko joxaat gëdd jox ko cër agitation yi ñuy agité yii yëpp du dara élection yi fi jóge moo ko gënoon a garaaw nañ leen xaar ci urne yi ñu ñafali leen ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex gars yi gën a partager gën a abonné jaa ngeen jëf